xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba Mame Boye Diao génnee daal di yëkkati ay kàddu daal di wax que ne supérieur yu nekk ci administration réewu Sénégal maanaam ministres yi ak autorité haut placé yi du ñuy nangu daal di appliquer texte yi te li ni mel moom moo sabab directeur général yi ak autorités yi nekk ci suuf ginnaaw buñ exécuté ndogal yuy bàyyeekoo ci seeni supérieur te muy ministres yi ak autorité haut placé yi li ni mel di leen di def ay nagu sarax ci kanamu yoonu réewu Sénégal. ginnaaw ba Mame Boye Diao yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Momo daal dina ciy àddu kii di Momo ne lu leer ba am moom mooy que ne administration réewu Sénégal dañ koo daal di régir maanaam dañ koo daal di ñàkk ak ay textes yi nga xam ne ñoom ñooy wax autorité compétente yi ngir ñu daal di def wala mu daal di leen di tere ngir ñu bañ a daal di amal akub jëf. nee nag li ni mel la kii di Ousmane Sonko comprendre woon ginnaaw ba mu daan liggéey ci administration réewu Sénégal plus précisément ci impôt et domaine ne Ousmane Sonko daal dinay toog plusieurs fois daal di xamal sénégalais yi que ne ay ndogal da doon jógee ci ay supérieur am mu daal di leen koy bañal ndax texte yi dañ ko doon bañ. waaye tamit ne Ousmane Sonko xamaloon na sénégalais yi que ne ginnaaw ba fi kookee di Amadou Ba nekkoon directeur général am biir impôt et domaine ne da doon gis sax muy waaj a amal akub mbir mu daal di koy wax pour mu daal di koy teg ci suuf te ne si li ni mel kookee di Amadou Ba da ko doon teg ci suuf. donc ne meilleure défense bi nga xam ne moom la directeur général yi am ci réew mi di Sénégal ngir daal di jàmmaaloog seen ministre tutelle wala sax président de la république moom mooy ñu daal di tënku ci texte yi daal di bañ bu fekkee ne liñ lay bëgg a jëfloo li ni mel dëppoowul ak texte yi. ne li ni mel la kookee di Ousmane Sonko comprendre woon te ne noonu la doxee woon ba muy génn ci administration bi. donc ne lu leer ba am moom mooy que ne bépp directeur général am na sañ-sañu daal di taxaw temm daal di wax que ne du ma exécuter akub ndogal bi nga xam ne texte yi waxuñ ma daal di koy exécuter mayuñ ma daal di koy exécuter. nee nag li ni mel yombul ndax akub directeur général dañ la fay daal di teg te ministre bi nga xam ne la majeure partie moom moo la fay daal di teg da ngay namm daal di ut lu ko neex. ne li ni mel moom moo sabab ci réewu Sénégal la majeure partie ministre bi di dugal directeur général bi ndax ne directeur général bi day bëgg lu neex ministre bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.